salaamaaleykum sama mbokku électricien yi ziar naa leen j'espère que yéen a ngi am jàmm naka dimanche bi donc comme lu ñu wax affaire yi moom amul noppalu dimanche yenn saa yi ñu jël temps pour yenn travaux yi quoi par exemple si parce que yenn saa yi si la ñuy gën a am temps donc bien vrai que souvent sax dimanche yi gars yi dañuy liggéey mais par exemple man AutoCAD Electrical laay utiliser dama am ñaari version AutoCAD donc par exemple client su ma envoyé plan bi su ma envoyé plan bu fekk xam nga souvent ñoom duñ la envoyé fichier rarement la ñuy envoyé fichier AutoCAD ñoom par PDF rek lañ la koy envoyé donc am na benn solution pour def ko pour jël PDF bi convertir ko dugal ko ci AutoCAD bi donc di nga am possibilité pour def say réglage ak say modification donc soo leen xoolee li chambre la ok waaw xaaral ma def ni caméra pour mu jéem ko zoomer xool waaw chambre baa ngi nii quoi donc chambre bi dañ ciy soxla les points lumineux donc dañuy génne les points lumineux ak aussi PC yi ak TV yi donc soo xoolee chambre bi da ngay gis ne TV bi fii lay nekk en face parce que TV bi tamit warul jàkkaarloo ak fenêtre bi quoi ok donc léegi dañuy utiliser line dañuy jël ligne donc ligne bi aussi bu ñu jëlee ligne dañ koy def couleur donc dañuy ñëw fii nu mu tuddati waa fii ñu sélectionner couleur ñu def ko rouge par exemple parce que couleur yi du bokk quoi par exemple bu nekkee lumière yi mun nga utiliser benn couleur bi bu nekkee PC yi aussi bu fekkee da nga bëgg a tracer ligne yi nga utiliser kii su nekkee aussi da nga bëgg a créer comme point lumineux spot ak yooyu mun nga utiliser symbole yi parce que interrupteur ak yooyu symbole ngay utiliser am ñoom dañuy ñëw rek taf symbole yi bu la neex tam nga créer nga def ligne yi quoi d'autant plus comme su nekkee koo xamante ne xaw na am jafe-jafe ci lire plan bi day gën a yomb si moom quoi donc ma def nii ok léegi bon comme da ngay tracer booy tracer ni ngay def nga xool fan la gën a jekkee par exemple interrupteur bi fii lay nekk après nga cliquer nga bàyyi après ainsi de suite